محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة المؤمنون، إن التواضع من محاسن الأخلاق التي رغب الله فيها عباده وحثهم عليها، ووعد المتخلقين بها أجرا كبيرا، وفي الوقت نفسه حذر من التخلق بضده وهو الكبر، وتوعد المتكبر بعاقبة لا يحسد عليها. يقول الرسول الكريم محمد عليه الصلاة والسلام: إن الله أوحى إلي أن تواضعوا حتى لا يبغي أحد على أحد ولا يفخر أحد على أحد، وبين فضل التواضع وأجر المتواضعين والعاقبة السيئة التي تنتظر المتكبرين في أحاديث كثيرة منها قوله صلى الله عليه وسلم: ما تواضع أحد لله إلا رفعه الله. وقوله عليه السلام في حديث قدسي: قال الله عز وجل: الكبرياء ردائي والعظمة إزاري فمن نازعني واحدا منهما قذفته في النار. وقوله عليه السلام: ألا أخبركم بأهل الجنة كل ضعيف متضاعف لو أقسم على الله لأبره. ألا أخبركم بأهل النار كل عتل جواز مستكبر. وقوله عليه السلام: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أيها الإخوة المؤمنون، إن الرسول عليه الصلاة والسلام عرف الكبر بأنه جحد الحق وعدم قبوله واحتقار الناس. ويمكن أن نستنتج من تعريفه للكبر أن التواضع هو الانقياد للحق أيا كان مصدره وعدم الترفع على الناس. ومن هنا نعلم أن ما يعده بعض الناس من الكبر ليس منه بالضرورة، مثل حب النظام والنظافة والزينة. فعن ابن مسعود رضي الله عنهما عن النبي عليه الصلاة والسلام قال: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. قال رجل: إن الرجل يحب أن يكون ثوبه حسنا ونعله حسنا. قال: إن الله جميل يحب الجمال. الكبر بطر الحق وغمط الناس. ونعلم أيضا أن ما يعتبره بعض الناس تواضعا ليس من التواضع في شيء، مثل لبس ثياب بالية أو غير نظيفة والتكلم بألفاظ بديئة. mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñoo ngi dellusiwaat di nafar jikko yu baax yi. bokk na ca jikko yu baax yi mooy nga wàcce sa bopp ngir jëmmi yàlla, ñu koy wax toroxlu. jikko la joo xamante ni sunu borom yàgg na koo xemmemloo ay jaamam, yàgg na leen cee soññi. waaye ñi koy jikkowoo itam mooy wàcce sa bopp, yàlla yàgg na leen a dikk tuyaaba ju bari. noonu mu digalee nag kuy wàcce sa bopp ngir jëmi yàlla, noonu la teree safaan ba te mooy rëy. noonu la tëkkoo itam ku rëy ne ko sa mujjantal neexut. moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na sunu borom wax yi woon na ci moom ne ko na ngeen di wàcce seen bopp ngir jëmi yàlla, di toroxlu ngir jëmi yàlla, ba kenn ci yéen du tooñ morom ja, ba kenn ci yéen itam du tiitaru wala muy puukariwu ca kaw morom ja. yonent bi alayhi salaatu wasalaam itam wax ñu ngëneelal
wàcce sa bopp ngir jëmmi yàlla wax nañu itam tuyaaba ji ñiy wàcce seen bopp tuyaaba ja leen di nekk waaye wax nañu itam mujjantal bu ñaaw bii nekk ñay rëy rëylu ci ay xadis yoo xamante ni yu takku la bokk na ca xadis yooyu la yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne ku wàcce sa bopp ngir jëmmi yàlla doo ca jële lu dul ne yàlla daf lay yëkkati mu waxaat feneen itam sunu borom wax na ne rëy mooy sama làmbaay waaye magay magalu wala ngandelu mooy sama taraxlaay ku ma xëccoog benn ci ñaar yooyu ku ko xëccoog man nag ma boole leen tàbbal sawara wala yaasu billah yonente bi alayhi salaatu wasalaam itam waxoon ne xanaa du ngeen ñëw ma wax leen ñan ñooy dëkke aljanna ëllëg ñu ne ko aha kay mu ne ku woyof te woyofal boppam ngir yàlla kooku su giñee ci yàlla yàlla setal ko su dogoo ci dara itam yàlla may ko ko waaye nee na nag kay tàbbi sawara nag wala yaasu billah mooy kullu utullin jawazin mustakbir ku dër bopp te rëy tey ngandlu nanguuta topp ndigalal yàlla xanaa waxtu wu nekk ma ngay ca lu yàlla di tere nee na kookee mooy kay dëkke sawara waaye yonente bi alayhi salaatu wasalaam teg ci itam ne képp koo xamante ni kenn ku dugg aljanna te lu toll new fepp nekk ci sa xol ci ak rëy kon nag yonente bi ñu waxee lan mooy wàcce sabab ngir jëm yàlla wax nañu safaan ba itam te mooy rëy ngir ñu man koo mooy tandiku nee na mooy weddi dëgg mu wóor ne lii dëgg la nga weddi ko loolu ci xeeti rëy la dëgg dal ci sa kaw itam nga bañ koo nangu nee na xeeti rëy la xeeb nit ñi itam xeetu rëy la ginnaaw wax nañu nag weddi dëgg ak ñàkk a nangu dëgg ak xeeb nit ñi loolay rëy lañ cay jële kon mooy suufe mooy safaan ba mooy foo gis dëgg nga nangu koo topp ak fu mu mën di jóge te bañ a yëkkati sa bopp di ko teg ci kaw nit ñi ci loolu itam ci la ñuy xamee ne li nit ñi jàppee rëy léeg-léeg du rëy lu mel ne bëgg ak nosu ak bëgg a organiser say mbir loolu ñenn ñi dañ koo jàppee rëy te doonu ko bëgg a set bëgg di taaro waxtu wu nekk loolu nit ñi dañ koy jàppe ak rëy te bokkut ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam kat ba mu waxee xadis boobu ñu njëkk a wax te mooy koo xamante ni lu toll new fepp ci rëy mi ngi ci sa xol doo tàbbi sawara am na ku ko wax ca gaaña fa toogoon ne ko waaw koo xam ne nag dafay sol yére yu rafet nag bëgg a sol itam dàll yu rafet nag ndax kooku loolu bokk na ci ak rëy yonente bi ne ko inna allaha jamilun yuhibbul jamal yàlla ku taaru la ku rafet la dafay bëgg lu rafet tam kon loolu bokkut ci ak rëy waaye dëgg-dëgg rëy nag mu ne ko mooy alkibru batrul xaq wa amtu naasi mooy nga xeeb dëgg xeeb nit ñi bañ a nangu dëgg loolu mooy ak rëy ñu déggewaat ci noonu yonente bi alayhi salaatu wasalaam xamlee rëy itam ne am na lu nit ñi jàppe ne ak suufe la ak wàcc sa bopp te doonu ko lu mel na sol ay yére yu ras te yéggoo fa wala ngay sol yére yu setut te yéggoo fa wala ngay wax ju ñaaw di saaga bañ naan ci ab daanukat la wala nit la koo xam ne dafa wàcce boppam loolu nag leneen la waaye du ak rëy dëgg-dëgg ak rëy la waaye dëgg-dëgg li nga xam ne moom lañ digle woon mooy kuy suufee boo solee ay yére yoo xam ne yu ràpp la itam na nekk mu nekk sab tolluwaay soo yoree yére yoo xam ne dafa setut tam na nekk sab tolluwaay bu mu doon loo xam ne danga ci xëcce àdduna bul nekk itam di wax ju ñaaw ngir bëgg nit ñi ne kii ab daanukat la wala nit kii dafa wàcce boppam kuy wàcce sa bopp doo ko wane ci ay wax ju ñaaw ak i saaga yàlla nañu yàlla boole ci ñay wàcc seen bopp ngir jëmmam yàlla nañu yàlla musal ci rëy rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar rabbana la tusig qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك طول لنا عمرا صحح لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله ورد لنا كل ذي صعب وذي حرن ويسرا كل ذي التعسير يا الله وكملا كل ما ننحو ونقصده وهب لنا كل ما نختار يا الله ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين